asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen baalu ak te di leen baal di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen fukki fan ci weeru février atum 2023 Boustan TV ci kaw ca kanam ci lu baax télé Baye Serigne Diaw Mansour waajtaayu màggaluk Daaru Rahman Diaw ku ne la 11 février xam ne bisub Daaru Rahman Diaw la bis boobu Daaru Rahman Diaw moo aaye comme ni leen koy faral di waxee bisub cantuk Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ak màggaluk Baye Serigne Diaw Mansour muy ñaar yoo xam ne dañ ko def mu nekk benn bis boobu bisub root la bisub taatan la bisub sant ak sikkar ak ñaan la kon mbokk yi ñoo ngi waajal le 11 février 2023 muy bis boo xam ne Serigne Cheikh Diaw Mansour moo ko wootee xalifa Baye Serigne Diaw yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ba li mu naal mu yeggale ko nga xam ne tey Daaru Rahman Diaw bu nu ko waxee bu ne Boustan TV ñu xam ne Daaru Rahman Diaw fa la samp ndëdëm fa la dëkk fa la yewoo kon defe naa ne mboolem loo xam ne xew na ci biir dëkk ba rek incha allahu rabbi dana ko taxawu ba ngeen am ci lu leen leer Boustan TV comme niñ koy faral di waxee naan ca kaw ca kanam ci lu baax tale Baye Serigne Diaw Mansour topp sëriñ bi ngir bëgg lu neex askan wi ak ñi nga xam ne nekkuñu ci réew mi wala ñi nga xam ne fekkuñ programme yooyu toujours dañuy wax ne démb la woon wala weesu wala yàgg na loolu jeex na fi ndax Boustan TV taxaw na temm ngir yaatal lépp loo xam ne rek mooy wàllum communication ci kër Baye Serigne Diaw Mansour mbokki jullit yi ak mbokki talibé yi le 11 février 2023 di première màggal bi nga xamante ne moom la Boustan TV taxaw di def liggéeyam ndax année yi passé ñàkkul ne amoon nañ sax groupe Boustan TV waaye booba matériel yi melagul woon ni mu mel ba communication bi yaatu Boustan TV di groupe bi nga xamante ne moom lañ gën a ràññee ci kër Baye Serigne Diaw Mansour ndax taxawu gi nga xam ne taxawu na ko wàllum communication ba li nga xam ne tim nit ñi bëgg nañ koo xam ci kër sëñ ba ñoo ngi koy xam gis ngeen liggéey jumaa ji weesu Xelkom ji passé gàmm gi passé màggal Muharram gi passé ak yeneen fédération yi nga xam ne réunion yi kër Baye Serigne Diaw woote woon nañ ko Touba ci njiital Serigne Mbacke Sey président bi Serigne Cheikh Anta Diaw defe naa loolu lépp gis ngeen ni ci Boustan TV defee liggéeyam taxaw ngir bëgg loo xam ne leer na askan wi kon képp koo xam ne boo ko góo ci woon dawal bokk ca waaye képp koo xam ne bokk na tamit boo gisee koo xam ne bokk ci nga daat koy fas yéene encadré ngir mu bokk ci groupe bu mag boobu di Boustan TV Boustan TV ci kaw ca kanam ci lu baax télé Baye Serigne Diaw Mansour suba incha allahu rabbi bi su màggal gi daañu leen demal ci kër Serigne Mamor Diaw demal leen ci kër Serigne Bara Diaw dugal leen tamit ci kër Serigne Cheikh Diaw gi nga xam ne fi la ñu samp télé bi kon daal képp koo xam ne rek yaa ngi suivre télévision rajo Boustan TV ñoo ngi lay ziara di la wax ne rek dig bi suba la incha allahu rabbi gis ngeen alxames ajjuma samedi danañu amal liggéey bi di altine talaata àllarba noonu la ñuy taxawee tamit incha allahu rabbi li weesu màggal gi bu ko defee ñu daat leen di jox reportage yi nga xam ne noonu ngeen ko soxlaa kon defe naa yéen a ñu tax di liggéey rek waaye mbokk yi bàyyi leen xel groupe bi leen waxal rek ne ajjuma tey commencé nañu liggéey bi samedi noonu la ñuy taxawee dimanche noonu la ñuy taxawee Boustan TV ci kaw ca kanam ci lu baax télé Baye Serigne Diaw Mansour di ziara tamit Serigne Mansour Diaw Serigne Mame Gor Baye Mor Diop sang Diaw ak Njaga Diaw mi nga xamante ne moo jiite liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu